allo salaamaaleykum. waaw. ça va. Naasi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. baa yaa ngi ci jàmm. maa ngi ok. alhamdulilah Naasi waa diaspora 221 ñoo lay woo. ñu ngi la xamee woon ci Naasi bu Reug-Reug. Naasi Reug-Reug. waaw. yaa nekkoon soxnaay Reug-Reug bu mujj. ex waa. ah lu tax ñaari ex lu waral ex bi. parce que dafa mel ni daa am rumeur bi ñu dégg ci seen divorcé yéen ñaar te ñaan nga baat. léegi nag loolu pour ñu am ci lu leer foog yow mi nga xamante ne yaay ndeyu mili ji nga leeral daal. non ma nu mu tudd si rek ñaan naa ko baat. waaw ñaan naa ko baat novembre 2022. 2022 nga ñaan baat. waaw. mais li nga wax ni exclusivité la parce que ñu ngi gis yow sa Reug-Reug moom mu ngi ñëw Dubaï ba tey te dañ jàpp ne moom bu ñëwee Dubaï yéen ñaaree nekk. waa Dubaï boo amul kayit mun nga ñëw jël hôtel wala comme moom kii élément yi lebal la nga am foo jëlee hôtel loolu mën na nekk wala nga ut foo dëkk foo xamante ne da ngay dëkk mën na nekk. ah léegi tey bu ma la doon laaj par rapport ak li ma yeeg yooyu noonu yëpp lu waral divorce bi. coow li sa diggante Reug-Reug lan moo ko waral. coow li bari na li nga xam ne moo fa nekk du dégg bari na tur bi naka la waati. Omar la. Omar. waaw. Omar naka la tuddati. Omar diaspora. rek mënuma may. waaw. rek mënuma may amul. te bu ko weddi ma génnee li ñu koy fay mu teg ko si table bi amul dara loo xamante ne amee ma ko sama biir loxo mais amaluma njëriñ damay xaar moom mu def. waaw. ñii suñu sëy bi tasar dama say sant yàlla di wax alhamdulilahi rabbil alamin. waaw. parce que du benn ñun ñaar du benn. waaw. man ak moom du benn éducation du benn. xasuma ko nag comme ne au jàngul au lii ak lii noonu du loolu parce que nekk naa nit koo xamante ne ma gën a xa deret àddina man naa si te lépp loo xamante ne pare naa pour wax ko rek day am preuve. mais ñaan naa ko baat man ak moom jotanguma lettre de divorce dama koy jot incha allah xam naa nu ma koy defee loolu du problème xam naa fu ma koy defee yàlla may na ma xel boobu noonu li nga xamante ne mu ngi ci li ma war a def nekkul la may toog di ko expliquer mais rumo bi ngeen dégg man ñaan naa ko baat yàgg na. léegi lu tax nga bàyyi ba tey pour ñu mën a ñuy sénégalais yi mën a am confirmation boobu parce que nee nga novembre 2022 la woon. novembre 2022 ñu ngi ci 2024. mais kenn mais yaa ma wootee xaw ma. yaa ma wootee xaw ma. mais tey bu ma la doon laajaat aussi certaines questions parce que nee nañu bëri na li si làkkultu loo xamante ne nii mystique bokk na ci li tax yow nga gën a ñaan baat loolu loo ciy wax. mystique am si de ay xaatim moom bari na ay xaatim ay liggéey ay vocal bari na lool. kon da nga jàpp ne yow seen sëy sa sëy yàgg Reug-Reug nekkul woon loo xamante ne nii lu naturel la woon daf la liggéey soog la takk wala da nga ci dugg ba pare. boo liggéey soog a am. mun naa wax ne am na liggéey parce que tey doo jékki-jékki rek ne liggéey ngi te amoo preuve. tey nit su ma nee liggéey ana liggéey mun naa génnee liggéey. buñ ma ne ana vocal mun naa génnee vocal. buñ ma ne tey naasi ana loo xamante ne danga koy teg parce que àddina Sénégal ak Gambie preuve la ñu bëgg. ndax du dégg. mais moom bu defee loolu moom bu paree pour loolu man naa si pare naa pour loolu te duma tiit. mais ñaan naa baat maa ñaan baat. léegi par rapport ak coow li famem ci ban taxaw lañ ci taxawaay famem caaro yi ñoom ban taxaw lañ ci taxaw. am na nag cousinam bu baax boo xamante ne moom su ma séyee sax ak moom moo tax
ku baax koo xam ne moom moo tax parce que moo ma daan waxal defal lii defal laa parce que man dem naa ba sëy bi di waaj a jot ma mus a xam ne moom mus na sëy 3 jours sëy bi am na doom mais daf ma wax ne musul am doom jurul xale bi mais man xam naa ne moom moo ko jur man dem naa bay sëy si laa soog a xam ne kii mas na sëy kon yow bi mu lay takk ñaareel nga woon non du ma woon ñaareel mais amoon na ja mais moom daf ma musul sëy te man bu ma koy xam wax naa ko sëy naa woon dama am doom mais moom daf ma ne musul sëy dafa ma ne moom vierge la ok da laa gëmloo ne moom musul am soxna après ngay soog a découvrir yow sa diggante ak moom ci sa biir sëy ak moom que ne moom amoon na jabar ba am ak kooku doom xam nga li si dañu comprendre mais man dama doon xaar rek bés bu rafet parce que xam naa ko gémmiñ bi day basket xam naa loolu gémmiñ bi day basket bu baax man moom rek lay xaar mais tey par rapport ak sortie bi lan ngay ñaan wala lan nga koy wax bu dee déglu na lii lan laa koy ñaan Sénégal ngir yàlla ak yonent bi na ma bàyyi di yóbbu si sëriñ na bàyyi xaatim yi ma am fii xaatim yi na ma xaatim yi laa sonn xaatim yi na ko génn na bàyyi xaatim yi mu xaatim liggéey yi na ma ci dindi ba ma set wecc yow jàpp nga ne xaatim yooyu bu doon lu jàpp la ci yow doo continuer di sëy ak moom ba tey yow xanaa man Gambien laa di man Gambien la ok man du am naa jàppal waaw am naa jàppal yoo xamante ne bëgguma tudd seen tur ay nit yu baax Sénégal ay nit yu baax a baax ay kilifa yoo xamante ne ñoom ñoo ma jàppale sama yaram bi barke alxuraan ay kilifa yu baax kon daal danga jàpp ne yow sa sëy ak Reug Reug misi ko waral tey dem nga ba sangu affaire yi dañ na bëgg nga tas sëy bi moom nangul divorce bi ba tey déedéet wax na ne fase na sax sëy bi tas na bu yàgg ñaan naa baat nee na waa may naa la baat leetar amul yu baree xam nga bëgguma expliquer bu baax bëgguma wax loo xamante ne parce que dama leen a xam parce que dama déggoon benn interview Sa Thiès heure boobu mooy bu muy bëri heure boobu ñaan naa baat ba ñu ngi divorce balaa bëre bi léegi Sa Thiès wax benn wax dama ko coupé di ko envoyé samay xarit yi ne mën nañ fen boo xamante ne bu fekkee yow amoo preuve nit yi dañ lay reetaan nit yi dañuy foog da ngay fen waaye mën naa si mbub man du sama noon du sama dara sëy amatul mais lépp loo xam ne dama koo garder man góor boo xamante ne yow joxoo ma dépense man may dundal say famille man kooku mun nga wax lu ma te lépp dama am ay preuve soo dafa am lenn lu nit yi réere mbir parce que damay gis ñu naan daf ko toppee dara jigéen naka kii nobu la mais toppee dara koo xamante ne da lay dundal ngay toppee dara wala ku dem takk la xaalis ba mat kooku ngay toppee dara man loolu rek mooy sama problème man damaa sant yàlla lenn laa def mooy sant naa yàlla bu baax sant naa yàlla waa génn naa si lendem bi alhamdulilahi rabbil alamin génn naa si lu baaxul lii loo xamante ne dafa danger daal mooy loolu mais dama wax alhamdulilah pour sénégalais ñu xam yaa ngi may woo xëy na dafa am loo dégg wala sëyuma ak moom suñ sëy jeex na ñaan naa ko baat te lépp loo xamante ne di nañ ko bëgg a xam am naa preuve bi mun naa lay su ma lay yónnee day dem 1 an su ma waree tey pour yónnee la ay preuve danga koy 1 an laa la wax mais damay sant yàlla rek dafay loo ma woo tam merci beaucoup ok ñu ngi lay jaajëfal ci leeral bi kontaan nañ aussi ci sa disponibilité le fait que nga nangul ñu interview bi nii te mu bañoon la ci mën a fekk parce que rumeur bi ñu dégg la coow li bëri ñu ne woon nañ la woo coow li bëri ñu ne nañ la woo nga leeral mais comme leeral nga aussi dégg nañ la te sénégalais yi aussi déglu nañ la duñu wax ne yaa nekk ci dëgg duñu wax ne nekkul ci dëgg mais yàlla na jàmm yàlla Sénégal rek la ñuy wax jërëjëf Nacy kontaan nañu merci beaucoup Omar merci Nacy Babou Diagne tontuwuma ka ok dama nekka yow yàq ka wax moom mu wax ma ka
ma ne ko Nabou Diagne yow yaa takkoon naanaa wala man maa ko takkoon bul bind dara man maa ne ko bu ko bind maa ko wax. yow man maa la wax damay ok man maa la waxoon yow da ngay bind divorce ma dugal ko si kayit yow kon da ngay wax waxet ndax yow tey ji bu fekkoon sunu kayit divorce bi nañ dugal si biir kayit yi kon samay kon sa procédure da ngay commencé waat à zéro te jaru ko. waaw loolu ñu dem nañ ba xam ne doonu ma sa jëkkër waaw baax na loolu amul problème loolu moom loolu moom amul lenn lu ma siy tontu bu dëgg yàlla lu ma si tontu rek damay doon naa féex waaw mais yàlla suñu borom xam na man xam na ok yi si des moom ay détails la sama gis-gis waaw jëkkër ju mel ni man dootoo ko amati si àdduna ju la yërëmee ni man di la bëggee ni man dootoo ko amati si àdduna loolu moom lu am la waaw ndax da ngay déglu ay wax waaw waxuma la yow da ngaa bon musuma toog fenn ne la yow teewoo ma mësta am si àdduna musuma toog fenn xam ne ni yow wax si yow sax lu négatif man bu may wax si yow lu baax laay wax si yow li ma xam si yow laay wax ok ñii di la wax ay lii laay wax ak nangam barki Serigne Saliou Mbacké dañuy duul musuma taxaw fenn wax la lu négatif yaa may dégg musuma toog fenn wax la lu bon lu baax rek laa lay waxal li nga ma ji loolu rek laa la waxal bu ma la mënta wax lu baax lan laa lay waxalee lu bon te bu ma la waxalee lu bon sama bopp laa ko waxal yaa may dégg kon am na détails yu ñàkk fayda yoo xam ne man new ma si loolu dama bëgg nga xam ko bu baax a baax waaw musuma toog fenn ne la ko bon ka mësta am si àdduna dégg ba say mbokk musuma wax ak ñoom lu bon si yow voilà. yow yaay ñaanaan baat nga naan ay façana la parce que man indiwuma problème bi la yow yaa indi problème waaw bu ma demee bay bind si lettre bi sax loolu laay bind yaa ñaan baat waaw loolu nga foog rek sama diggante yow du ma sa neex loolu ay bilaa la rek waaw ay bilaa la boo waree def lu mu neex dina neex boo ko warul def du neex ok li ngay def nii du xëccoog man du xuloog man amul sens yow li ngay def nii amul sens barki sëñ Bamba di ngay xuloog man guddeeg bëccëg boo waxee lii suba nga waxaat lii ginnaaw suba wax lii amul sens barki Serigne Saliou xam nga la moo am sens nga xool yow noo doxalee sa life wala noo góorgóorloo ba tey jii maanaam lu bëree dañ ci yow loolu nga war a def mais di xuloog man suba ngoon guddeeg bëccëg amul sens wallaay amul sens bu fekkee yow li ngay oto dëgg la si yow xoolal rek loo def baax na mooy problème.